Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com waaw ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal bu baax di leen wax ni tam namoon nañ leen tey ba tey yéen a ngi seen biir émission Click Ado ma ci feggoo ki nga xamante ne ni nag mooy dootuma leen ko présenté ndax laqaleem kooku nag du kenn ku dul Njambe Njambe tey sa blanc ëpp na de. non tey maa ngi mel ni étoile polaire. xool ni muy biir tubaab fa kàlla macha allah mais daa am lu ma naqari. am na lu ma naqari ba ci kanamu yàlla. waaw doo nuyoo ba pare doo wax li la naqari. foofu ma wax lu ma naqari balaa maa nuyoo. Passar moo ma jox ma message bi pour ma jàllale ko démb dimanche bi safulaa ba ki waat démb dimanche bi Passar da doon maye doom mais Passar nii la toll. maam dafa gàtt. maam dafa gàtt daal. Passar di maye doom ci biir jàkka ji. bokk ci organisation. kan mooy Passar kuy Passar maam sama xarit la mu nga dëkk maam ca Soufoire. mais nit ku gàtt la Passar nangu màggul te maam magum jëmm la am na maam 70 ans. war a maye maam doom bu jigéen mi nga xamante ne moom kese la am ci jigéen. ndeysaan mbir ma li jàlleel ma ko. mi maye doom jigéen ci biir jàkka ji. maam jëloon ay gardien ay nit bu ñu maam surveiller maam xale bañ a maam dugg ci biir jàkka ji. mais moo gardien yi xamante wuñu. gardien yi di dàq ba dàqaale Passar. mbaa dañ ko tegoon xale yi. dàqaale xale bu ndaw la. loolu métti ko de. astafirullah léegi waxal na ma ni maam premier jour bi copain xale bu jigéen bi ñëwee da ko fekk mu toog mu foog ko. xale ça va bien dama bëgg xale foog ko uuf may ko tàngal ñu ko noonu kii mooy bàyyi xale bu jigéen bi. Njambe sa doo wàññi. Passar moo la yóbbante lool. Ouest Foire laa dëkk te Ouest Foire naa fa dugg laajte kan mooy Passar. yaa ngi may dégg li nga met sa xol jàllale naaw parce que nit ku ne nag maam yóbbante àq la. te nañ oto maam lu mu xat nuyu ma sama yaa xaj na ci tabax fa kàlla maasa yéen a ngi si émission Click Ado ku ñu ko tàmm ko defee maam chaque mois. yow doo changé. émission bi yënga jamono émission bi xamante ni. li nga juum kay. film pack du ci détail mais góor si ci la ci. mais jaara damaa yaakaar ne tey la 14 février sa rouge noir baax nga. rouge noir donc pour 14 février kese la daal. ma xam ne que ñu ci décembre. yow xam nga ne man maa def sama robe Zara bu baax. déggoo ma de voilà. wala anticiper. dama koy anticiper. man chaque jour amour la ci man. ndeysaan ndax jàkkaarloog internet yi rek amour la. waaw tabax fa kaala. ok mu wax jaaru joyeux Saint-Valentin. merci beaucoup bu fekkee ni moom anticiper. non tey dina mel ni wala ma lay tey rek Click Ado. waaw tey nga ne lan ngay waxtaane tey man génnewu ma tem yow yaa génne sa tem nga ne lan ngay waxtaane tey ñan ngay waxal tey nga ne tey ñan ngay waxal ci feet yi. non damaa bëgg maam xale jigéen ñi xam ni maam décembre jarul dara. le 24 xale yu jigéen ñi ak xale yu góor yi. mais rawatina xale yu jigéen ñi jamono fu ne ni maam. yéen a dàq mbaraan ñëpp ma jaar ci digg bi. mais jaar décembre jot na ku nekk maam di wut say far. fu ne ni maam fu ne képp ku góor loo ñaaw loo ñaaw mel ni maanaam buñ fokkin di nga am gel waaye nag jégul pipirit ngay am bu weesoo ñu balam donc utiliser leen seen xel góor ñu ñaaw yéen laay waxal góor ñu ñaaw yi utiliser leen seen xel. xanaa ko yow ci nga bokk. noonu fu ne ni man gars yi rek maa doxal mais dama bañ parce que lu may bañ. soo bañ. feet ba jeex ñu ba ma su ma ñàkk sama xaalis ñàkk sama crédit te du ma ci am dara. moo tax fu ne damaa maam. ku ma doxal mais la moo tax nga naa xale góor ñu ñaañ nañu utiliser seen xel. parce que maam fu ne nii xale jigéen ñoo maam toll maam si jamonoy maam business beauté. business beauté. waaw yow nag say wax dafa rëy de lan mooy business beauté. maam da ngay toog si seetu bi rek xool sa bopp rek ne maam ba ma def maam business beauté fu ne tabax fa kaala boo amee ans ak man ni ma feegule jaar ak man ni ma feegule ni ma bëggee ans. mën naa yàq sama àdduna dama lay doxal man jaar xam nga. mais âge posé yi ëpp de. xam nga âge posé yi bëri na fi de. ma da nga maa génnee sama kër génne ma sama kër fu ne nii génneetuñ ma ci kaw terrain laa dëkk. ndax la saa ma joxee facture su ma rombee xale bi am âge man ko jikko facture bi ñuy coupé ñu ne ci lëndëm ndax ni ma mel ci âge. jaar yaa ko def fant. Njambe ça sérieux. jaar fant. nga la wax ci fant. jaara fant bu xaw a cëkk laa wax. daa mel da ngay gaar waale de. non jaara fant mën na maa rey. jaara bëgg naa fant ba may sama liggéey yàquñu ma jël maam liggéey def ko maam ci fant. wala nga def pàncaago xam nga pàncaago. xaw ma ko. pàncaago mooy jiini xew yi. te ba fa kàlla macha allah xale jigéen yàlla na yàlla dafa jàmm business boutique dafa dox
ci wet décembre bi. waaw lan mooy business beauté loolu laa bëgg a xam. parce que sànq ba tey yaa ngi naan business beauté maa lay laaj mais bëgguloo ma expliquer lan mooy business beauté. jaara fu ne nii. keroog wax nga fi lu rëy man laaj la tontu woo ma ci. ba tey man kay du ma ci jaaraat tontu ci lan mooy business beauté bi. xam nga man yàlla dafa def ni dama bëgg nduxulaat. nduxulaat. luy nduxulaat. xam nga nduxulaat dama koy jaay seeraas mais dafay nelawloo waat ma yàlla dafa def ni ma dama bëgg nduxulaat moo tax man lu bëri du ma ci maam bëgg di wax ma su ma amee émission du ma lekk nduxulaat xam naa moo tax ma feebul nii ma feebul ndax nduxulaat nag foo mu ànd ak yéen dem ba seeraas ñu wax la mooy nduxulaat ànd ak baa ma informé meeg Sénégal c'est jaar bu nga xam ne nduxulaat a neex nduxulaat dafa yomb seeraas dañ koy jaayee bëgg naa maam tamit indi ko taabal bi. ban taabal. nga mos ma mos. man mosuma de. yow daal yaa ne xale yi dañuy business beauté. ma laaj la luy loolu. internautes yi ñu ngi koy laajte mais tontu leen lan mooy business beauté. business beauté mu ngi mel ne maam bër ci naaj bu tàng yàgg ruy. fépp fii ku fi business beauté jàppal ne maam sa beauté ba jeexee maam business ba arrêté. léegi da ngay nekk xale bu jigéen maam mel nu la neex teg say lanti. pour say lanti menn ma. xale yaa ngi lanti. waaw lanti dafa rafet dafa xew. gisoo bàjjen yi mu ciy def. non bàjjen moom dafa woo bët moom. bàjjen moom dëgg fa yàlla moom. xam yaa ngi tooñ bàjjen nag. non maanaam ba yow ban bàjjen nga wax. bàjjen benn bi nekk fii Sénégal sax. man bàjjen yi xamante ne ñoom laa bàjjene sama bopp man laa wax. déedéet bàjjen ngay waxal. waxuma sa bàjjen ba ma pare. samay bàjjen yi wax dañoo woo bët samay bàjjen yooyu moom bàjjen doy waar lañ bi may bañ moom xale yaa ngi pose lante di pose ay ongle. fu ne nii maam xef yi. fenn yi ongle 3 mètres yi lañ jël de. waaw muy ongle mu ñëw ba fii. waaw ongle yi nga xam te mën naa man xam naa moom laay def sax. di dem dama yor sama benn xale gis ko maam fii am ay ñaas. mais ko yow lan la. est-ce que du yaa am ay ñaas. loolu foog ñu vérifier ko de. ongle sa jabar dina la rey. parce que maam ongle yi léegi moom day gudd. xef yi fu ne nii xef yaa ngi 4D yaa ngi fi léegi ñu ngi ci 6D. yow noo def ba xam 4D 6D ñambe. ma nitu marché la. ma sama horoscope marché la. ñambe gis nga li ngay def nii te tourne autour du pot. dama laa laaj lan mooy business beauté. tontul ci loolu directement. et on passe à autre chose. waaw business beauté wax naa la ko. business beauté mooy maam te li xale jigéen ni ñu dundee ci mois de décembre. nan lañ koy dundee. maam mel nu la neex. def lu la sax mais xale yi dañoo jongoma. mais ñëpp xam nañ jongoma bi léegi naturel tul. de huile ñii naturel huile fes yaa ngi jaay ci dëkk bi naturel ñu ngi naturel ba tey. ñii naturel ñu ngi naturel ba tey. mais huile fes yaa ngi jaay ci réew mi. déggoo ma de mais dama ni la ñii naturel ñu ngi naturel ba tey. fu ne nii xale yaa ngi seen ay huile di diw. waaw di rokk seen ay tuñ di agrandir. mais est-ce que du yéen a bëgg est-ce que du yéen góor ñi yéen a bëgg ñu leen di nax. non man dëgg fa yàlla moom man ni may wax man mii moom damaa faible man moom ñaame damaa faible te faible gi ma faible mooy man dag may nax guddi di ma nax bëccëg parce que man ange moo yóbbu sama àdduna man boo amee ay ange. kon yow ku posé ay ange sax bu la rombee nga jël. dugg lu ma la wax sama waa kër fu ne nii jamono yi nekk nii suñu kër maam ci lëndëm lañ ne parce que damaa jox xaalis bi courant bi ndax ange. boromi ange nga jox kii. ñun sama papa ne boo ñëwee si kër gi moom dama lay génne yow fu ne sa génn taal leen léegi maa ngi ko terrasse. kon est-ce que doo lal basang fële. waaw man ginnaaw rési. non fu ne kay fu ne moom damay ñaan yàlla maam fekk mën ne maa héberger. non ñaambe yi ne pas sérieux du tout. ma am dara. waa nag jaara tamit yéen maam mbaraan yi ni mbaraan pour lan la. ñeeni guyam yéeni Dakar. non maam sa mbokk. non yow ñaambe da nga yab. mais ñun ni ñuy mbaraanee yéen góor ñi noonu ngeen di mbaraanee jigéen mu ngi bëgg de jigéen ñaa am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi fi nekk di bëgg te yàlla rek tax. mais parfois yéen a bëgg ñu leen di mbaraan yéen. yow nit ku ñëw ndax da ngay ñëw bëgg nit ki moom bëggul la ngay forcer. fii ku forcer ñu mbaraan la. yaa ko wax de. kon jaara moom nee na moom ku man bu ma dugal mu mbaraan la. man mbaraanu ma de. man mbaraanu ma kenn. yow yaa ngi sa morom xale bu ne forcer mbaraan leen. ma ni la li ma la wax c'est clair et net. ba ne la boo ñëwee di bëgg koo xam ne bëggu la di forcer mbaraan lay doon ndax dina nekk ak yow tax te bëggu la sa alal la tax mu nekk ak yow. ku bëgg doo ko bàyyi te yàlla tax. diw da nga maa bëgg. léegi yéen lan moo tax yéen du ngeen dem te ku leen bëgg ngeen di topp ci ku leen bëggul. parce que góor nee nañ góor xamul ki ko bëgg ki koy toroxal la. yow loolu fa lañ ko bind. fi ñu ko bind bëri na. ma ne xale góor ñi laay waxal bépp xale jigéen bu leen mbaraam moom jàpp ne moom moo ci ay perte parce que fii rokki mi rokkaan yi la. rokki mi rokkaan da nga may jox déggoo ma jox la. rokki mi rokkaan day fekk mu neex ku jigéen ki.
ma ne fii kenn mayeetu te yàlla tax. loolu nga yaakaar am na ñoo xam ne xanaa neel yow mayeetoo te yàlla. ma su ma la mayee 2000. waaw neel yow. 2000 di nga dégg xam ñaari 1000 francs la 2000. waaw damay am ñaar. waaw neel yow. neel yow mayeetoo te yàlla tax mais am na yëkkati seeni millions di ko maye te yàlla rek tax. ñi baax a ñi baax ba tey. wallaahi fu ni Dubaay moom Dubaay ngi toj xale jigéen ñëpp a ngi Dubaay seen papa amuñu paas seen yaay amuñu paas amuñu dara te ñu ngay Dubaay di ko yëngal. waaw léegi yow ku dem Dubaay rek cela veut dire que da ngaa dem pour mbaraane wala pour defi lu bon am na ñoo xam ne ñu ngi dem Dubaay juste pour jënd marchandise. ñu ci bëri yàlla moo tax may wax dañuy jaay ndawal. ndawali lan ndawalu lan ay ñambe. mais yow ñambe lan moo tax yow gros mot rek. ah yow boo demee Dubaay yow amoo carte commerçante yow liggéeyu. yow leer na la ne jàngoo àngal déglu ma. leer na la ne amuñu carte commerce. man leer na ma ni man xale jigéen ñi nekk Dubaay la majorité dañuy jaay ndawal. ndawal lan. ndawal la ñuy jaay ndawal bi ñuy jaay nag maam ñu ngi jaay ndawal daal na ko nit ñi xamee noonu ndawal daal ñu ngi koy jaay ku nekk nag maam yaa jéem a xool noo ko bëggee. mais pourtant ñaame non je suis pas d'accord foofu je suis pas d'accord ñaame parce que am na non. non ñaame nañuy waxtaan dañuy waxtaan non faruma faruma damaa commencé tàng sa micro bi waddal nga ko faruma ñaame. waaw ñambe waaw faraluma jigéen ñi. comme xam nga. mais tamit am na ñoo xamante ne nii liggéey moo leen yóbbu Dubaï qu'on se dise la vérité dëgg rek moo neex yàlla. yow am na comme yéen comme ni muy amee jigéen ñoo xamante ne nii ñu ngi dem Dubaï ah di def lu leen neex noonu la amee ay góor yoo xam ne ñu ngi dem Dubaï pour nekk fa ay góor jigéen na ma yàlla baal mais c'est la vérité. góor jigéen si bien sûr. dëgg dañ koy wax ci digg bi. man daal li ma mën di wax daal mooy man. xale jigéen ñu bon ni mu amee noonu la amee góor ñu bon. mais xale jigéen daal fu naan ñoo ci ëpp. non je suis pas d'accord. fii nag képp ku fi am sa doom bu jigéen man maa wax ak yéen. ma ne jigéen bu bon góor a tax comme góor bu bon rek jigéen a tax. affaire yi moom xola dañuy nekk rek même pied d'égalité. bon bi moom fii dafa am bon fee am bon. xam nga mais pourquoi leen à chaque fois ngeen di jël toor bi di ko teg jigéen ñi mais am na ay jigéen yu baax. dafa am benn xale jigéen moom muy waxtaan man ak moom xam nga yàlla def ne man nitu guddi laay génn. nitu guddi waaw yaa ngi noonu nag. nitu guddi nga parce que man artiste laa tax lépp yaa xam ñu muy invité soirée yi maam si tànn biir yi may yëngal. foo toj yow artiste nga ban kii nga ne ban kii nga ne. ban label nga ne wala yow ban orchestre. man dama musicien de artiste comédien la. artiste comédien. damay yëg di lëmbal damay yëg di taasu damay yëg maam tey nekk nit ku ñàkk fayda gisee ma noonu tàccoo ma noonu xale bi dana waxtaan mi ne ma man damay jaay yàpp. xale bu jigéen moom moo billaay sans gêne sans gêne mais ko lan moo tax ngay jaay yàpp mi ne ma parce que dama ko fi bàyyi muy yàqu. lan la fi du bàyyi ma yàq. na walam lu koy yàq. parce que nee na moom da ci business beauté fii la ma ko waxee. fan la ko waxee. fii fan. fii. yoon fii ñu nekk Yoff gi la ma ko waxee. Yoff waaw da ngay il faut bien préciser. ndax boo nee fii day mel ni ci biir info réew mi la ko wax. ma ne ko mi ne ma waaw ma xalaat ni kon nekkate jaay man jaandoo gëwuma ko woon de parce que man yàlla dafa man innocent laa man xale bu ndaw laa mais si laa gëm nekkate jaay yàpp ça existe au Sénégal à Dakar ñi dem Dubaï gis am sa doom bu jigéen bi dem Dubaï jàppal ni. ñambe foofu damay insister. non ñi dem Maroc ñambe damay surtout Maroc nag ak Mauritanie. ñambe damay insister si foofu. am na ñoo xamante ni ñu ngi dem Maroc pour liggéey. dama ci insister si Maroc am na liggéey. waaw ba liggéey moo am Maroc. mais am na fa centre d'appel yi ñu ngi fa nit ñi nekk fa di liggéey di daan seen doole. centre d'appel ay wax yi neex ngay wax. yow arrête. ñu lay fay ñambe arrêteel non centre d'appel mais kon centre d'appel yi nekk biir Sénégal wax yu neex moo leen fa yóbbu. non c'est pas vrai am na centre d'appel ay solution yu fi nekk. non loolu dama la koy wax. non ma dama dugg si nit ñi am na centre d'appel ay solution. non mais c'est pas la même chose non am na Maroc am na ñoo xam ne jigéen yoo xam ne ñu ngi fay dem juste pour daan seen doole liggéey. comme nit ñi ni ñu demee Italie dem France pour liggéey jigéen ñi. ñaata nit ñoo fi nekk maam seen yaay di jooy guddeeg ba seen doom ñu ngi Maroc maam tekkiwuñu dara. maam nekk fa maam di jaay seen bopp. ñambe je suis d'accord si côté boobu. mais bëgguma maanaam bëgguma ngay généraliser. mais majorité parce que am na ñu baax am na ñu bon. da ngay wax ni am na ñoo xam ni. mais doo ne jigéen ñi soo waxee sa diggante yàlla rek. yàlla moo tiim quoi. nangul ne maanaam ñu ëpp ñu dem Maroc dañuy maam jaay seen bopp. du ma wax ñu ëpp
du ma wax ñi ëpp doona mais Dia yaa ngi si milieu bi yoo xam am nga si ay non xamante si ne mais du ma wax ñi ëpp parce que man ni may gisee nii dëgg rek laay wax mësuma gisante ak jigéen jàkkaarloog moom man je n'ai même pas d'amis mais mësuma gisante ak jigéen comme ça wax ak jigéen mu ne ma man damay nekk Maroc pour jaay sama bopp non. mais bu la ko waxee tamit dégg nga ko si ay rumeur wala gis nga ay joxale moom. mais man je me base pas sur des rumeurs lu si sama yoon ci ay rumeurs yu jàmbur. mais man ñi nga xamante ne nii ñu ngi fa nekk di liggéey man Maroc man particulièrement ñi ma fa xam dañoo nekk di liggéey di daan seen doole. franchement parler. kenn liggéeyu fa. maam non yow toi tu déconnes. commerce moo fa am. arrêtez. à part commerce la moo fa am. arrêtez am na ñoo xam ne ñu ngi dem Maroc jënd marchandise dëpp. ñooñu peut dañuy liggéey. donc moo tax ma ne la pour généraliser du ñëpp. dama ne maam majorité partie Sénégal xale yi dem Maroc maam dañuy taxawaalu lii di Maroc lii di maanaam Dubaï lii di maanaam maam Turquie képp ku am sa doom bu jigéen bu faa dem bañal bu fa demee maam nekk maam day ponk li maamu cagal. ay ñaambe sax rëy na de. mais damay wax maam li tel ko sottore ji nga af amul lu ñuy nëbb. amul fee lu ñuy nëbbal mais tamit il faut être juste ñaambe. non décembre bi ñu ngi ñëw. may wax tu insiste yow décembre bi mbaa dañ laa mbaraan njàmbe boobu ba tey yaa ngi wax ci décembre bi yaa ngi ciy wax rek naan xale jigéen ñi mbaraan yoof ko ma la nag la nag. le 24. le 24 waaw. le 25. le 25 papa yëngal. ba le premier. le 25 dama ne Youssou moo yëngal fële. Mixa ngi toj. Mixta waaw fa nga dëkk. Mixta mu ngi toj c'est que man njàmbe fan nga dëkk. man je suis l'homme de sombre. man fu ne laay dem. l'homme de da nga maa génnee suñu kër l'homme de sombre. Sabirullah. man je suis pas j'ai pas de maison. aw ma fu may fanaan damay xëy fanaan ko ñoom diw suba ma fanaan ko ñoom diw parce que man da nga maa génne xam lépp gis lépp. Mista fu ne amatul appartement bu ñu loué xale yi réservé nañ lépp. ay xale yu ndaw à l'âge de 18 ans 19 ans jàpp 25 ans. mais loolu faute bi tamit est-ce que du tamit ci ñu leen di loué. ma ne mais ñu ngi loué ñoo ngi seen ay maam kër lañ yor parce que xale bi am 18 ans il est majeur. loolu mais parfois dañuy wax ne dafay am xale yoo xam ne sax duñu am 18 ans yu fay nekk. mais xam nga la ma responsabilité bi ci kan la. maam tey ci maam xale yi du ma ne parents yi def nañ lu ñu mën. wallaay parents yi dee nañ de. parents yi xool am na xale yoo xamante ni man damay dox ci réseaux sociaux gis dem naa ans benn gis xale yi di jël tànt 3000 nekk ca. tànt nekk ci la. nekk ci lu leen neex futteeku ne du. yow yaa leen sa bët bi moo leen may. jël sama feuille noté xam ne élèves yaa ngay capat ma jógee foofu noonu ñëw maam Mixa gis maam Mixa maam fu ne ni sax xam nga ni ko wooyee Miami. Mixa amul loi. Mixa jaay ko bon yaa ngi fa. tukkati yamba yaa ngi fa. sàcc képp am sa doomu jigéen bu la réer man boo ma contacté ma yóbbu jàpp sa loxo. waaw mën a yow nga dugal sa bopp police nag ba biir Mixa ne la sa dooma gi di. sa dooma ngi nii mu ngi ci lu ko saf. astafirullah. kon appartement yu ñuy loué fu ne nii man dama maa décembre maam amatul benn appartement meublé bu nit mën a taxaw ne léegi dama koy loué parce que ñëpp réservé nañ lépp pour lan. mais xam nga lan laay pourquoi décembre mais ñun nee nañ ñun décembre du sunu fête sax ay doomu jullit ñun moom suñu année moom jot na maam sa tam xarit ba mu passé ci lañ jot maam suñu at mu bees mais nag maam tànga tubaab moom force negu ni ñun maam ay français lañ imposé ñu maam calendrier maam français ñu suivre maam affaire français moo tax ñun fu ne xamuñu fu ñu fête ne Alaf Njaay ne ku wàcc si ànd boo dem fekk ko borom bu toog man li ma jaaxal mooy lu tax appartement à meubler amatul Sénégal yow doo dem appartement meublé yow waxal sa digganteeg yàlla 31 foo ko nar a feetee man ku ma iri ma ñëw kon kay yow ak ngeen ñoom yéen a yem ndax nit ku ndax war nga yow yaa toog fii di joxe conseil donc war nga mën a bañ loolu Sénégal suñuy réew ñun ñi baama ji wax maam fii interdit wuñu fi prostituée Sénégal interdit wuñu ko de parce que nee nañ ma bëgg am prostituée nga dem ma am sa carte def say visite normale donc ñun interdit wuñu la prostitution ici au Sénégal prostitution maam déguisée la ñuy interdit donc mais moo fi ëpp mais donc nag xale jigéen ñi xamante ne maam tey ñoo bëgg a nekk ay prostituées dem leen wut seen ay carte mais c'est vrai tant que maam réew may na la ko loi may na la wutal sa carte bu normal bind ci maam ma xujja disponible à Ouest Foire surtout Ouest Foire astafirullah non arrêtez Ouest Foire dañuy toj arrêtez du Ouest Foire kese non pourquoi yéen bu ngeen di insister sur Ouest Foire ni mu mel noonu la Nord Foire mais aussi Ouest Foire ña fa nekk di liggéey ñu ngi fa nekk di liggéey doomu tax leen a jóg dañuy xëy liggéey yu wàcc dugg seeni kër toog Instagram damay gis xool ay xale jigéen ñu bind neex saf succulent ay succulent di bind lu ne lañu bind si Instagram bi
say wax a rëy. su ma leen woowee man damay jël sama téléphone di woote de. allo damay jël sama téléphone di woote si Instagram gis maam ay bind ay neex lu mu saf lu ko macca ko xam ay yéeg ak wàcc rond-point JVC ma gis lépp. rond-point JVC. maam woo la allo ça va. ngeen saa mais sama fois ngeen maa ngi Ouest Foire fan ngeen ma noo su boo ñëwee ba ci mbedd nag bi may gis di woote xam ne que Ouest Foire y'a ça les Ouest Foire vivez comme ça. mais c'est pas tout le monde. mais maam lu tax maam non arrête. mais la ma tax Ouest Foire loolu bëri fa. non loolu ñoom la concerné parce que dafa bëri. mais pourquoi Ouest Foire ay kër yu luwe du Ouest Foire kese ni mu amee Ouest Foire noonu la amee Almadies noonu la amee Nord Foire Yoff. non arrêté sondage lañu def ci réseaux sociaux yi ne Ouest Foire moo ëpp caga ci Sénégal wallahi azim sondage sur Instagram. dama ni la Ouest Foire caga ja fa ne di cagatu dama yàlla baal ci moo bi ñu nga fa ne ña fa nekk liggéey donc tax leen a jóg ñu nga fa bu ñu liggéeyee wàcc nañ dugg nañ seeni kër tëdd nañ waxante dëgg ñambe arrêté. mais man waxuma maam li am maam ka baax na. non xam nga non mais dafa ëpp. mais bu fa ëppee ña koy dafa nekk bu ko ëppee ña koy def ñoom la concerné. gis nga comprendre nga. yenn parents nekk Ouest Foire damay waxtaan ak ñoom ñu ne ma ñoom dañuy bëgg sa maam jaay seen kër génn dem Ouest Foire parce que Ouest Foire léegi mënoo fa jur sax sa doomam éducation bu baax parce que taximan boo ne Ouest Foire sax mu jël Ouest Foire dëkkal foofu ñaaw pourtant ay nit ñu baax yaa ngi fa. comme ni ma la ko waxee rek ay maam ay responsable ñu ngi fa de. mais la moo tax ba Ouest Foire fu ne maam ñu dëkkale ko maam tur bi nga xam mais parce que nit ñuy loué ñoo xoolul nit ñuy loué. surtout artistes yi. xaalis la ñu gën a. artiste bu siiw génne sa ñaari single. dem Ouest. ñee paa nga def nii ñee paa nga def nii dem dëkk Ouest Foire jël sa appartement jaga ji di ñëw bongo maani di ñëw rasa maani di ñëw kooba yi di ñëw fecckat yi di ñëw ngeen ànd Ouest Foire di cagatu. waaw nee nañ artistes yi yëpp Ouest Foire la dëkk. mais c'est vrai. artistes yu ndaw yi. ma ne ku fi génnee ñaari single siiw bu sa appartement dama yaakaar Ouest Foire moom peut-être contrat bi ñaari single siiw la. ñu luye. mais nañ waxante dëgg. non yow doo nit. man artiste bu ma invité artiste bu ma mënti woo invité si plateau Clip Ado gi saa foo ne lu lay wax maa ngi Ouest Foire baa ngi ñëw donc Ouest Foire tamit yaa ko am Ouest Foire lan la am lu spécial yeneen maanaam gox yi am. wallaay moo jaaxal ñëpp. ba maam ñëpp bëgg faa daw. ndax lan intimité bi Ouest Foire maam dëkk bopp sa bopp la. am nga tranquillité kenn du la xamal ngeen naa daw maam bu boo fa defal lu bon. mais ku fa defoon tey biir Pikine biir Guédiawaye sa gëb la gars yi dañ la weer ni marché géej gi génn na ca xaj. baa dafa neex de baa bi kenn du fa yàqu. neex na de. banlieue bi kenn du fa yàqu parce que ñëpp a xamante. mais nag Njàmbe Ouest Foire ña fay nekk di baax ñu ngi baax. waaw si am na ay maam ay maanaam. ña fay nekk di baax. ay ñi nga ñu ngi baax ñi nga xamante ne nii liggéey moo leen tax a jóg. ñoom fa bu ñu liggéey wàcc nañ dugg nañ seen i kër. mais comme niñ koy waxee rek ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi comme sa genre gi yow sa genre gu bon gi. ñoo yàq ñu baax ñi mais Njàmbe wax ma yow nan ngay pare feet yi. est-ce que jox nga madame wala joxoo ko. feet yi daal ñu ngi koy paree daal maanaam ko ni ko ñëpp di paree parce que man wër naa appartement wala studio meublé dafa manqué. yow mi fi doon joxe léegi conseil naan xale yi lan la ñu def ci appartement yi kon yow yaa ngi doon wër appartement. man courtier la. courtier la léegi damay def courtier parce que sama affaire dafa dox. man damay def courtier ma lépp loo bëgg maam yittewoo ba ma wooyee ma li ma liggéeyante loxo parce que man maay doomi réew mi. fii laa juddoo Sénégal est-ce que xam nga yow da ngay toog rek jékki-jékki gendarmerie ñëw jël si la. non dama gën a. non yow yaa ne courtier yow yaa ne ko. dégg lépp lu ma wax fii nii saa waay ma dama leen wax rek man dama yëngal nii rek bu leen ma jël si bu leen ma dugal ci dara. yow yaa ni li nga wax dafa rëy de yow yaa ni courtier ga lépp lu waay soxla. non immobilier courtier immobilier chambre te ma sa joxoo ma damay dem maam juste maam rek maam. def maam yaa ngi rasu non assume tes responsabilités. yow yaa wax du ma assumer. di nga assumer nag. assumer ba ñu Njàmbe kañ nga ragal. décembre xam nga bu la gars yi tëjee fu ne janvier ngay génn. lu mel la yooyu ñëpp xam nañu ko si dafa metti. kon doo yooya ay man nag dama yëngal rek muy ma mais daal l'essentiel xam naa daal moom naa réew mi daal noonu amatul appartement am ma loolu moom nekk jaaxal pourquoi ma appartement am meublé maam fees pour l'instant. mais da nga ne xale jigéen ñi dañuy mbaraan. xale jigéen ñi nga ne dañuy mbaraan. waaw mais est-ce que tey jii yéen ñi nga xamante ne yéenay góor parce que da ngay gis góor boo xamante ne dafay doxaan jigéen ñoom ñaa ñu nekk si jàmm waaw ba feeti ñëw nga jël sa téléphone fay lan moo tax yéen ngeen am habitude boobu est-ce que du loolu moo tax xale jigéen ñi di mbaraan tamit. ragal yem ci kenn. du ma ne maam mbaraan sax
te léegi dafa am benn genre maam fléau bu génn li tubaab naan fléau genre phénomène bu génn. dama gis ni léegi xale yu jigéen dañoo jël ay salle de musculation. mais dañuy defar suñu yaram. day gis xale bu ndaw sol baa bu xat tabax fa kàlla macha allah pain bu 350 ba ne ca digg ba nga romb maam nit ñi. góoram ah jaar fi nga war jaar topp tali bi di daw lan ngay daw. mais dañuy defar suñu yaram. mais yow li nga sol lépp sa lépp a ngi ci biir man fu ne man su ma bëggee changé kunis ba laa jëm balaa maa ñibbi pelin pen wala yi juróom fukk pen wala 200 300 ba da ngay gis pen wala ñaar fukk ak juróom lépp a ñu feeñ mais nañ waxante dëgg pourquoi ça pourquoi affiche de pen wala li ma la wax tontu woo ci. dama ne la salle de musculation la waxuma salle de dama ne nga wax li ba la laaj dama ni la yéen est-ce que du yéen ay pousser xale yu jigéen ñi ñuy mbaraan parce que da ngay nekk ak jigéen mu nekk ak yow te yàlla rek tax feet jot nga war a mën a yëkkati benn 20 000 francs sax ne ko am jënd ci yére. déglu ma du ngeen ko def au contraire. bu fee di jotee ngeen jël seen téléphone yi fay ko wala ngeen xooli keneen ànd ak moom. yéen a gën a sikk ñëpp kenn bëgg dugg ci cas social. nit ki boo ñàkkee da ngay ànd ak ñàkk ma ne yéen a gën a sikk ñëpp. ku ma ñaan 20 000 francs du ma la ko may. aw ma 20 000 yu ma la may. ma damay lijjanti. yow de ku ma xam du génn ak yow. yow 20 000 francs ñeenti junni nga jox ko jigéen. yow ñeenti junni yéen a woo ko jigéen. waaw yooyu du ma ko def. dama ko amul. am naa yaay am ay sœur ñoom laa ko jox ñu ñaanal ma man nee naa la man loolu sama koor gi mun ma jigéen dara koor rek laa mën a maye koor à part sama koor gi man ñaambe mun ma si jigéen dara ñaambe baax na léegi yan ban conseil ngay jox conseil bi may joxe mooy xale góor yi man damaa waaru sax man léegi ñëpp ay léegi sérieusement léegi ñëpp léegi ay moniteur lañu ndaalan loolu moom mooy man képp koo gis maa ba man ñaambe temps daal ba moniteur la quoi daal di yëkkati dënd bi waaw léegi man damay entraîner ay jigéen damay def ay genre ho ndax lan nga jàpp doomu jaamu ibbi ay magam fu ne nga bës fa naa ko yëkkati da ngay perdre poids di pacca frotte jàngoo ko massage bi nag massage bi yow sport da nga koy jàng yi sax xam ne maa moniteur da nga koy jàng massage nag dañ ko jàng massage waaw ba ci massage body dafa neex bu lool body dama koy dégg ci affiche rek dama doon affiche noir dégg ay message body connais ses conseils merci mais nit ki loo jàngul bul ko def fekkee yow maa moniteur nga bëgg a nekk te yàlla tax maa di wut ci maanaam njub dama jàngi ko waaye nga dugg géej déjà amoo lekk bu baax sa yaram maa weng sa abdominaux yi weng parce que chaque jour cere 200 meew 100 francs cere 200 meew 100 francs ak fonde 150 nga xam loolu lay may yaram pëf ngay doon donc jigéen tamit maam entraînement bi tamit nañ ko bàyyi. xam nga yaay wax ko entraînement. ma daf maa naqari de. dama ne conseil 31 dama ne ci feet yi laal nga jox xale yu góor yi xale jigéen ñi conseil ma ñaame. feet yi xale jigéen ñi toog leen seen kër xale yu góor yi ñun bu njëkk ba bu ñu doon def feet dañuy jënd poto meew. ñaamba yàgg nga nag. loo indi lu bon nag poto meew bu gaa yi bàyyi poto meew la gaa yi indi maam indi leneen poto meew moo xewoon. ma sama jamono dama indi maam sa poto meew guré yaa indi maam sa meew sa suukar indi sa lépp jënd say passi ngeen def groupe. def ci kaw teew def lee teg seen son jàmm am. papa maam nga ataaya maam nga def maam lee ba premier lee bi nga wàcc jox sa papa sa yaay mu ñaanal yaay lee baa ngi nii mel yéen a ngi si kaw te wax fa mais léegi ñëpp a disparaître doo gis kenn man dañoo sa yaay rek may wane man sama doom man le 25 laa gëj a dégg asu de le 25 laa gëj maa ngi koy woo mënu ma ko jot mais ko yaay topp naa ko li jënd topp la ba génnee la jox ko asu wi sa yaay. en tout cas daal le 25 moom papa mooy tëgg place de souvenir. xam nga lii laay wax le king. xam nga lii laay wax le roi du mbalax Youssouma jigéen genre mel ni maam ñooy infal xale jigéen toll seen kër lee mais bu leen lee dem leen maam si kii non mais Youssou Ndour buy tëgg loo mais loolu du dara loolu du dara da ngay dem rek toog soirée VIP toog bëggal sa xol boo pare dem lee amatul valeur kon toog lee amatul valeur nga lu yàgg nag lee moom yow doo toog lee maam ak sa waa famille lee gëj naa gis de wax dëgg yàlla te doo ko def dama koy def waaye lee moom dama ko gëj a dégg mel xale yu góor yi dellu leen ca leega xale jigéen ñi du na ngeen teel a tëdd la ngeen ne cambar di wër topp soirée yi topp billet surtout maam billet yi fu neen tabax fa kàllaama la 31 décembre maam ku nekkee ngi ñaan billet may ma billet waali ba gars yi may la billet waaye billet la ànd ak yow dugg ci biir billet mi
chaîne bi. daal lay billet loolu moom day leer moom ku ma ñaan billet dama lay bi ànd ak yow ma dugg si biir chaîne Wally maam ñu billet fa. parce que billet 10 000 francs dafa cher kenn may ko ci gratuit bàyyi leen ñaan pourtant jigéen war naa mën a liggéey defar boppam de gisoo loolu te bàyyi ñaan ki. mais góor waru xaar jigéen ñi ko ñaan. góor boo jigéen boo nekka mu nekk ak yow te yàlla rek tax war nga ko war a mën a bay te lu tax man léegi man maye c'est obligatoire moo ma jaaxal. c'est pas obligatoire de mais damaa wax du force maye du force. yow mais am na loo xam ne waroo xaar kenn loo xam dama ne nga tàggatoo heure bi jot na. parce que yow doo may xale yi dara. man tabax fa kàlla maasa xale jigéen moom mënu ma leen a may ni ñaan yàlla tamit ngeen may ma. ñu mayante mbir bi mayante la kon yaa ma saf la mbir mi safante la donc dara du gratuit fu ne nii hasard amatul àdduna maam fu ne nii xamoo léppay baax. ñu ngi woon seen émission maam Click Ado ñu ngi amee maam saa su ne maam di ko jox askan bi ñu ngi di ko xaar tey nañu waxtaan moom maam tey décembre bi xale jigéen ñi rek xam nga waaw lépp loo xamante ne dañ ko fay jum na ci kàddu ñu ngi koy jéggul ba tey yaa ngi justifié yow. lépp loo xamante moom ci lu baax yal na ko yàlla man defal jàmm di nuyu sama copain boobu xamante ne mooy Akon borom Ouest Foire ba mu institut de beauté kookoy Akon moo nañu moom frère kooku jubóo ma ak moom de. Akon dama bëgg sama xarit bu jigéen bi mu ñëw fa nag man du ma fa dem kooku jubóo ma ak moom Akon xale bi daf leen ay uli ay ni tawa fa kàlla masa kenn du moom di nuyu maam Ibrahima Diagne borom maam le prix royal sama copain moom frère borom Médina yal na sa jàmm yàgg di nuyu bu baax a baax na Nourine Thiou sama gars yi xamante ne tey moom ma sancel Adama Sob depuis Gambie depuis Colobane marché Gambie di nuyu ñëpp di wan tawa fa kàlla masa dama bëgg maam incha allah suñu projet émission ngi def lu doy waar waaye décembre bi nag jot na foog maam ngi décorer plateau bi non loolu day ñëw incha allah non Click Ado moom foog mu génne moo si beneen facette tabax fa kàlla macha allah donc bonne nuit bonne nuit ok merci Niambé bonne nuit à toi aussi ok chers internautes et amis fidèles loolu lañ leen indiloon tey ñu leen di remercier Niambé moom yéen a ma ko gën a xam na ngeen koy comprendre ngeen muñ comme man ni may muñee voilà ñu leen di jaajëfal di leen jox dig daje beneen yoon